ñaari fan des ci làmb ji. bu ma Zarko woon dama fay ay millions ci làmb ji du ma ko ñaanal. ndax lan. dañ koy daan. bisimilah réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm yaakaar naa ne ñu ngi waat fii ci jotaay bi nga xam ne nii Sénégal gépp xam nañ kook ñun ak sëñ Cheikhouna tey jii yaakaar naa ne ñu ngi ci àjjuma le 20 ñu jàkkaarloo moom ñu ne Sa Thiès ak Zarko ñaari fan a ci des muy àjjuma tey jii ak suba ci samedi li ñu fi indi benn baat rek la sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne nii mooy borom Nourou Daara nii moo nañu buur Fadam ñëw leen ma wax leen Sa Thiès ak Zarko kan mooy daan. damay bàyyi rek buur mu dugg bu duggee ibbi sëñ Cheikhouna ma ñëw ak samay question ñu dugg ci làmb ji tey rek ngeen di dégg dëkk tey rek lañ sëñ Cheikhouna di wax buur tey àdduna ngay dugg ak sëñ Cheikhouna. jërëjëf Alaaji Sàppali Alaaji Buur a ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel waaye ni ñu koy defee rek di suñuy jataayu xam-xam yoo xam ñu ngi ci ànd ak seexul asraar bu mag bi di sëriñ Cheikhouna Diop borom cabinet Nour Darayni wu def na déclaration ci combat yi passé yëpp yàlla may ko ci ndam ci kattanam ak mbaaxam te mu xam ko lool tey nag ñu fas yéene def ci dernier tournoi bi diggante Zarko ak Sa Thiès danañu ko waxtaanee waaye nag tey dinañu dugg nag ci dëggi xam-xam sëriñ Cheikhouna Diop Buur a ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ngi lay saan mën nga téye micro bi pour nekk à l'aise. barke borom Tuba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida ñoo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaare ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi tànd ko wér ak bépp kilifa ak diine sëñ Fadam noo ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ Alaaji Buur noo leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di gërëm baax a baax waa Actu-Media ñoom it ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne chaque jour ñu ngi koy taxaw di ñaan itam yàlla nanu yàlla wax loo te dégguloo leen di wax rek nan ko baax a waxee rek lépp luñ fi wax itam ak lu man di demee loolu yàlla war la nu gis ko jiituwuñu itam kenn sax mën da jiitu yàlla ci dara da di xëy bu yàllaa ko am te moo koy xamal ñi nga xamante ne si dañ ko am xam-xam bii ñu yor di ci wax itam lu baree bari yàlla dañ ci suturaal it yàllaa ñu ko may kon saa su mbir amee bu demee ba des ci fan yi yëpp nag dañ doon wër rek ak di junju waaye tey moom insha allahu taala Fadam danaa la joxoñ baaraam ne la di woy daan waaw yaakaar naa ne balaa nga ma joxoñ baaraam ne di woy daan sëñ Cheikhouna Diop yaakaar naa ne dama laa gis sa diggante ak làmb lan moo lay gis loo ci bés yi ñu jëm ba nga mën koo seet ba mën koo gis loolu ci sa seet gi ngay seet lay doon wala nga am seetu bi nga xam ne ni tey jii ndax seet yi ma gis ngay def bari na fekk naa la ngay seetee ndox fekk naa la ngay seetee gétt xot fekk naa la ngay seet ci alxuraan fekk naa la ngay seet yu bari mais seet mën a gis làmb kuy am ndam loolu dafa yéeme fukki seet ak ñaar 12 seet yoo xam ne genn duma ci war te genn gu ma ci seet mbirum doomu aadama ba ne la lii la loolu la gis nga loolu nag du puukarewu yi saa itam nit ñi souvent nga dégg ku naan ay jinne wala genre foofu it dama fiy faral di leer lu bari ñun yoruñu ay jinne sëñ Buur gis nga baat bi ma laaloon sànq rek lay ñëwaat mooy lépp lu nit di def na ko jàng ba xam ko lépp lu nit di def te jàng ko ba xam ko bu la ko defaree doo ci am résultat sama xam ne daa mel ne tey daa bëgg wàcc ci suuf nit lu mu jàngul mën na koo defal moo tax yi saa gis koo xam ne danaan dugg naa fu nekk mënuma am ndam dem naa fu ne sëñ diw lekk na sama xaalis diw ak diw lim ay tur yi saa gis koo xam ne bu la limalee ba càgg maanaam yow sa rangooñu day bëgg a tuur sëñ Cheikhouna Diop yaakaar naa ne loolu am na solo waaye sëñ Cheikhouna man Fadam maa lay laaj combat bii di combat Zarko ak Sa Thiès lan nga ci gis sëñ Cheikhouna Diop waa Fadam nooy sant bu baax nag di wax ne itam nit ñi buñ ñu mere daal ñun xam-xam rek la ñu wane. Isaa itam ma seetaan koo xam ne daan ñaari nit ñuy bëre nga ne diw mooy daan du xam-xam. moo tax may faral di wax sëriñ si nañ delluwaat ci daara ji ñu dem gëstu ji xam-xam. gis nga làmb jii nii làmbi sarax la làmbi tegtal la te actuellement nii maanaam Zarko dañ ko jekku trop. ci gàllaaj sëñ ma tiir waaye te yàlla tax saa su nekk rek sa waa ji buñ toogee su ma ci bëggee wax rek bu ma ko xoolee xar kanam yërëm ko daal koy bàyyi waaye du nekk nii gis nga fii may wax ak yow nii maanaam nga xam ne ñaari fan des ci làmb ji
bu ma Zarko woon dama fay ay millions ci làmb ji du ma ko ñaanal. ndax lan. dañ koy daan. gis nga làmb non buur loolu xoola loolu du ay yooyu gis nga xam-xam lu ñun loolu dogalu bi yàlla. yaa ngi dégg. Zarko Sa Thiès bu ko Sa Thiès jàppee làmb ji jeex. sëñ Cheikhouna nga ne Zarko Sa Thiès da koy daan. non Zarko am na doole. yaa ngi dégg am na kii waaye gis nga nit mën naa mystique ba noppi sax te du xam-xamu sarax. maam xam-xamu sarax maam xam sarax. la ilaha illallah. bi léegi gis nga ku xamoon sarax ni muy dëppee làmb. man ne ko làmb amatuma ci yaakaar. ah lu wér te wóor daal ñoom ñaar buñ songowee. bu ko Sa Thiès jàppee làmb jeex. sëñ Cheikhouna yaakaar naa ne dama lay bàyyi ak buur ñu ñëw ci troisième partie bi mooy lii am ci Touba ci Nuuru Daarayni gi nga xam ne nii tey jii moom ngay def ci dimanche ndax yaakaar naa ne ñu ngi ci samedi. waaw ci li nga xam ne nii daal mooy am ca Touba ndax man tey jii sama yaram dafa tàng tey. waaw sama yaram dafa tàng tey. dama daa laaj bu baax a baax naan ma lay xew Touba. waaye tey buur laaj bi lan mooy xew Touba tey buur. waa Touba dimanche fa la ñu nekk danañ tàmbali 10h ba 17h danañ jël 60 personnes danañ fa faj lépp loo xamante ne si dafa jëm ci wàllu rab danañ fa maye ay sangat danañ fa maye itam koo xam ne comme jigéen joo xam ne daa sëy lu yàgg mënta am doom kooku suñu dañ koy faj gratuitement góor goo xamante ne si itam daa taxaw lu yàgg mënta am doom moom it kooku loolu day am ñi muy dalee jigéen noonu lay dalee góor kooku suñu dañ koy faj insha allahu taala néew kattan dañ koy faj ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère di sant ñëpp ak di leen gërëm di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw dimanche ngay ñëw daa bari nag ñoo xam ne dañuy ñëw ci kër ga bis bu dul bisu dimanche man bisu dimanche dong laay recevoir samay client yeneen bis yi ci des dama séq ak ay nit dama leen di liggéeyal man bis bi ma am pour repos ko pour dallu ko mooy dimanche ci laay recevoir samay client yeneen bis yi des yii maa nga Saloum yii maa nga ca àll ba yii maa ngi fii yii maa ngi Kédougou yii maa ngi nanga man tooguma man fukki fan ak ñett wala fukki fan ak juróom yi sax dama koy def sama waa kër duñu ma teg bët yaa ngi dégg kon ñi nga xam ne dañuy ñëw ca kër ga bis bu dul bisu dimanche yow nga xam ne danga maa soxla ba nga faju wala nga soxla ci li ñuy def bu dimanche yi ñëwal aari ci gendarmerie bi boo demee gendarmerie boo xoolee sa penku rek yaa ngi jàkkaarloo kër gi incha allahu taala